salaamaaleykum mbokk yi juróom-ñaari waxtu mooy jot ci seen télévision nationale tolloog waxtu yi nga xam ne ci la ñuy baaxoo di teew fii ngir dëkk leen xabaar li ci gën a fës ci njëlbeenu xabaar yi lii doon na loo xam ne nii ndaje moo jëwriñ yi njëkk yi di Ousmane Sonko doon jiite la ngir waajtaayu aji màkk gi ndax ren ji incha allah lu toll fukki junni nit ak ñaari junni ak juróom-ñetti téeméer la suñu réew fas yéene yóbbu loolee nag muy laaj waxtaan ak diisoo ak ñi nga xam ne ñoo leen di yóbbu ak anam yañ leen war a yóbbu ak la nga xam ne itam noonu lañ war a mën a taxawoo ba dara bañ a sooxe ci li nga xam ne moo doon organiser aj googu incha allah dinañ ci indi ay leeral. ba tey itam ci wàllu xabaar UEMOA doon na kuréel goo xam ne dafa boot ay réew Afrique sowu jant yi toppatoo seenum koom ñu bokk itam wenn wecce di ñoo doon daje nag ak suñu jëwriñ ñi dénk lépp lu jëm ci wàllu koppar yi ngir ñu xool itam diggante UEMOA ak suñum réew la nga xam ne nii itam moo doon jéego yañ ca def ak lañ ca war a joyanti ak fañ yem itam ci liggéey bi nga xam ne nii dañ koo lëngoo ànd ci di ko def. ci wàllu xabaar itam lii doon na loo xamante ne ni ki tey jii la woon ci bi nga xam ne nii moom moo doon itam ca Sandiara nag jëwriñ ñi nga xam ne mu lañ dénk lépp lu jëm ci wàllu njënd ak njaay ak itam këru liggéeyukaay yi dafa am gan muy jëwriñ nattangoom ba nekk ci réewum Gambie di ñëw fii ci suñum réew itam ngir dem ca Sandiara xool li nga xam ne moo doon liggéey ba ak taxawaaya incha allah dinañ ci indi ay leeral ci diggante ñaari kilifa yooyu ak diggante ñaari réew mu doon réewum Sénégal ak réewum Gambie. ci wàllu xabaar itam ni ñu ko gisee nii kii di Racine Talla tey jii jox na lenge yi kii di Pape Alé Niang mu doon kilifa RTS loolee nag tey jii la ñu doon joxante lenge yi am na waxtaan yoo xam ne itam dox na ci diggante ñaari kilifa yi am na loo xam ne itam daanaka mbooloo ma fa ñëw itam am na taxawaay boo xam ne itam taxaw nañ ko ci moom Pape Alé Niang nag incha allah dinañ indi li nga xam ne moo doon ay kàddoom te nam fas yéenee doxale ak la mu nga xam ne itam moo doon cër bañ ko dénk ak nam ko gisee ak nam fas yéenee lëngoo itam ak waa kër gi ngir liggéeyal Sénégal. li ñu ko waxee ci njëlbeenu xabaar yi jëwriñu njëkk yi di Ousmane Sonko daa amoon ndaje moo xam ne ni tey jii da koo seqoon ak ñi nga xam ne ñoom lañ dénk aj gi la waral loolee nag moo di dañuy waaj ponk islam boobu lu toll la fukki junni doomu aadama nag ak ñaari junni ci ay ujaaj ñoom la suñu réew war a jël yóbbu leen foofee ca dëkk bu tedd boobu di Makkatal Mukarrama loolu yi nag muy laaj waajtaay laaj itam organisé boo xam ne dara du ca sooxe looloo waral jëwriñ njëkk ji dajale mboolem ñi ngànk lépp lu jëm ci wàllu boobu ngir ñu xool anam yëgën te dara bañ caa sooxe dara itam bañ ca am lu ciy gàllu góose ñu teewlu ci Aram Ndaw. lu ëpp fukk ak ñaari junniy ujaaj yu doomu Sénégal ñooy waajal Makka ren li ci ëpp nag voyagiste privé yi ñoo leen di yóbbu Air Sénégal ak Flynas di leen transporter premier ministre bëgg ku ci nekk li ciy sa wàll ci aj bi rek nga matal ko ci lu amul benn sikki sàkka. résolution yi nga xam ne mooy sanctionné réunion tey bi dafa di résolution yoo xam ne duñ ci am masla ci appliqué ko du ay menaces ndax defe naa weesu nañ foofu mais di wax acteurs yëpp ni kenn ku nekk li ñu la dénkit bu ñu demee ba jamono évaluation nañ ko évaluer ba pare tirer ci toutes les conséquences positivement comme négativement et appliquer ci les sanctions positives wala négatives yi ci war a ànd kon les différents secteurs du public comme du privé li ñuy xaar ci yéen mooy kenn ku nekk mu def liggéeyam def ko avec concentration def ko avec rigueur parce que aj lu métti la ndax tukki ci boppam rek moo métti. yenn coow yeeg yenn jàmbat yi amoon ci aj yi weesu moo waral yi lee digle jëwriñ yi tamit ñu daal di leen sas. ñu leen di wax tam li nga xam ne mooy Air Sénégal ak Flynas ñi nga xam ne ñoo war a transporter ujaaj yi ñu fexe ba ñu am garantie ni avion yi xam ne ñoo war a yóbbu nit ñi lépp yemb na ba noppi ñu confirmer it calendrier de vol yi ba du ñu ñëw ujaaj ñëw ba aéroport ñu naan ko du tey nga war a dem wala démb nga waroon dem désagrément yi itam bëgg nañu ren mu bañ a am. vol yu njëkk yi dinañ fi jógee ci njeexitalu weeru mai bi ujaaj yi nag buñ àggee Makka premier ministre bëgg ñu indi leen taxawu bi ci war ci dalluwaay yeeg ci xéwlu gi waaye it yokk rek ñi nga xam ne ñoo leen di taxawu. ñuy soññi madame le ministre des affaires étrangères comme ren wax nañu ni kilifa Arabie Saoudite dañoo bañ
li nga xam ne mooy étudiants sénégalais yi nekk foofu di fa jàng war a mun a def lañ daan def mooy jàppale ñi nga xam ne mooy délégation bi ñi nga xam ne mooy officiel ñu jàppale leen ci encadrement bi parce que la ñuy yóbbu ci personnel d'encadrement néew na te ñoom ñoo ko doon mottali ñu leen di jox instruction ngeen waxtaan naa ci ak kilifa Arabie Saoudite pour ñu dellu si gannaaw buñ ko mënul boyal it bàyyi ko noonu au moins ñu jox ñu benn quota d'étudiants boo xam ne war nañoo mën a ñëw jàpp ci loolu waaye it ànd ak loolu ñu leen di jox ndigal ngeen xool nu ngeen di yokkee ñi nga xam ne ñooy encadrement bi dem de manière officielle waxoon nañ ñu ni 35 la ay jàpp naa ni gën saa tuuti war ngeen ko mën a yóbbu 50. njëgu billet bi premier ministre Ousmane Sonko bëgg na tamit ñu wàññi ko ci aj bii di ñëw voyagistes privés yi tamit ñu xoolaat seen cahier de charge. dinañ ko xool ñun suñu bopp mais liñ ci dégg moom dafa mel ni cahier de charge bu yàgg-yàgg la te dëppoowutul ak jamono waaye en attendant ñuy def loolu pour ren ji ñu ngi leen di jox instruction ni bu benn voyagiste privé mun a organiser ay voyage am bu présenté wul agrément IATA bi. ministère affaires étrangères santé finance intérieur transport aérien ñoom ñi ñëpp daal di teewee bi leen ndaje ku ci nekk nag ñu soññ la ci aj bu mucc ayib. jërëjëf Aram ñuy ñaan itam suñu borom mottali ponk l'islam boobu ak mboolem ujji aj itam suñu borom nangul leen ko tey yombal itam daanaka dem bi ak dikk bi. UEMOA doon na kuréel goo xam ne nii dafa boot ay réew Afrique sowu jant ñuy bokk wenn koom mi loolu nag kilifa nga xam ne moo ko jiite mu doon président commission bi dafa nekk fii ci suñu réew daje ak suñu jëwriñ yi ñu denk lépp lu jëm ci wàllu koom ngir ñu xool itam suñu diggante ak UEMOA suñu réew ak UEMOA jéego yi ñu def ak la nga xam ne nii moom moo ca doon itam taxawaay ba lañ ca mën a jàngat ñu teewlu ca El Hadji Thierno Dramé. commission bu UEMOA jàkkaarloo ak ministre des finances ak yeneeni membre gouvernement bu Sénégal ngir fësal li nga xam ne mooy revue annuelle bi ñu jagleel politique yi ak programme fii ci Sénégal nekk état membre bu UEMOA. ci biir waxtaan yi nag gis nañu ni Sénégal am na ñeenti poñ yu mu gañe ndax bi yoon am na lu tolloog juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar ci téeméer boo jël mu nekk loo xamante ni Sénégal rafetlu na ko waaye ministre bi gis ni war nañ mën a def lu ko gën. comme ni ñu koy defee depuis 2013 Sénégal da doon def tey le point ci liggéey bi nga xam ne jot nañ ko def liggéey bi dëgg-dëgg ñu ngi ko defoon ci octobre diggante octobre ak novembre. wane ne ci téeméer ak fanweer ak benn réforme yi ak juróom-ñaari projet yi bi ñu leen évaluer score Sénégal mi ngi toll ci juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar bu tegal benn boo ko xoolee ak xayma ko ci li ñu defoon ci at mu ko jiitu woon da ngay gis ne Sénégal def na fi jéego yu am solo ba gagné fi ñetti point. lu tollook téeméer ak fanweer ak benn ci ay réforme ak itam ay projet la ñu évaluer yooyu yëpp mi ngi soxal wàllum koom-koom. wàllum koppar wér-gu-yaram ak njàng ak yeneen yu ni mel évaluation bi ñu ngi ko defoon diggante octobre ak novembre atum 2023 loolu waral ba am na ay domaines yoo xamante ni nii boole wuñ ko si tax ba mu am njeexital ci notu Sénégal. Sénégal mën na defaat lu gën a am solo ni ko yenn ci réew UEMOA yi defee ci loolu nag ci la gouvernement bi engagé wu gis ngeen ni ministre yi teewee ci activité bi day wane ni suñ kilifa yi fonkee liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def ci biir UEMOA. kon ñu ngi joxante dig daje ak kilifa gi nga xam ne bu ñu fi dellusiwaatee ci di def évaluation boobu Sénégal dana romb juróom-ñetti fukk ci téeméer boo jël ci li nga xam ne moom mooy évaluation agenda bi. UEMOA tamit gis ni Sénégal résultat am baax na ne sax mën na am yu ko gën ci at yii ñu ñëw. naturellement ci yu mel nii am na ay domaines yi nga xamante ni application day xaw a jafe tuuti. parce que dafa am li ñuy woowee ay spécificité parfois wala aussi ci li ñu gis aussi aujourd'hui mooy am na ay textes yi nga xamante ni dugaluñu ko ci saytu bi waaye Sénégal defar na ko ba pare donc suñu defaat saytu bi ñëw année bii di ñëw ci lañ koy dugal suñ ko dugalee ba pare dina permettre Sénégal fi mu nekkoon si juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar mu dem peut-être ba juróom-ñett fukk. UEMOA ak Sénégal kon daal di joxante dig daje fii ak at ci beneen évaluation Sénégal di yootu notu juróom-ñetti fukk ci téeméer boo jël am yaakaar ni mën na def sax lu ko raw.
jërëjëf El Hadj mu ñu doon toppal ma men ndaje lii nag mel ni ndaje la moo xam ne nii OMVS doon ay réew yoo xam ne nii lu ci mel suñum réewum Mali réewum Mauritanie ak réewum Guinée dañoo bokk dex gi nga xam ne doon dexu réewum Sénégal ñu bokk nag njëriñ la ca nekk moo waral ñuy baaxoo di dajee ko xool li nga xam ne nii moom moo doon itam lañ ca liggéey ak nañu war a mën a jëriñoo loolee te kenn bañ cee am loo xam ne nii itam daanaka loo ciy tawat la mbaa loo ciy jooytu loolu daal moo nekk ittey illay ndaje mi nga xam ne nii yebaloon nañ fa kii di Saliou Seck. jéego la bu am solo ci liggéey bi nga xam ne nañ ko defal ci lu ñu duppee projet de navigation boo xam ne ñu ngi ko war a amal ci fleuve Sénégal réew yi bokk ci OMVS nag ñoom takku nañ manko ngir génne seen koppar ngir taxawal pàcc bi nga xam ne dañ ko duppee phase prioritaire programme bi lii nag dañuy génne seen koppar ngir commencer liggéey bi. ñu ngi koy évaluer 35 milliards 35 milliards yi 20 milliards yi moo war a dugg ren 15 milliards yu si des yi moom la ñu prévoir pour mu dugg déwén donc tey nag dañu ñëw taxaw pour xool engagement wu état yi. ñoom état yi ministères yi ñëw nañu pour xool kan naka la ñuy joxe xaalis bi ak nuñ koy suñu ko jotee naka la ñuy defee travaux yi au fur et à mesure. lii nag lu am solo la dina tax bañ mën a door liggéey bi projet bi nag daa am solo trop. projet la bu nga xam ni financement bu am doole la parce que ay 300 quelques milliards donc si temps yi nag léegi état yi ñoo taxaw nii pour démarrer projet bi nañ ko phaser c'est-à-dire njëkk a def navigation sur le fleuve Sénégal. léegi nag du ñu waroon léegi nag navigation boobu mooy ñu def dragage bi jógee Ambidé di Mali ñëw ba Saint-Louis pour dex gi bateau yi mën fi jaar chaque année parce que temps yi bateau yi mën na ñëw jaar si dex gi mais su nawet bi jotee rek muy ñetti weer mais nag du ñu bëgg nu chaque année léegi si kii bi bateau yi mën jógee Ambidé di ba Saint-Louis. projet bi nag moom mooy ñetteelu programme boo xam ne nii ay liggéey la yoo xam ni waa OMVS ñoo ko nar a amal lu ko tax a jóg nag mooy dem beeg dikk bi ci biir géej gi ci diggante Saint-Louis Sénégal ba ci Ambidé di nekk ci Mali ñu mën ko amal ci anam mucc ayib diggante boobu nag mu ngi toll ci juróomi kilomètre. jërëjëf Saliou Seck Ramata Dem moom dañoon demaloon ca Morolan xool itam tool yi nga xam ne ñoo fa nekk gis na lu tolloog 3 téeméer ci ay hectares ñoo ngi ko fay bay di ca jëriñu itam. loolu nag bu ngeen gisee ñu def ko mooy dafa am ñoo xam ne dañu doon baaxoo di génn foofee di dem ci yeneen réew itam ngir dafa am loo xam ne itam moo doon koom la waaye nag léegi loolee wone na ndax ñu ngay dellu su foofee gëm suuf sa di fa bay ba ci gis li nga xam ne itam moo doon seen teraanga ñu teewli ci Ramata Dem. fecc ak wéy la jigéen ñi di wane seeni mbégte ndax Morolan mu ngi dundaat li ko waral mooy mbéy bi. léegi jigéen ñi ñu ngi mën liggéey ci tool yi di yor seen xaalis ngir jàppali seeni njaboot waaye tamit di mën a yar seen doom ni mu waree et at ngi nii tool yi maanaam suuf si kenn daanu ci woon béy tey nag béy bi amaat na solo bu baax ci askan wi. dafa ñu jógee dafa sori Morolan demoon na jamono amoon na jamono yàggul année 80 yàggul. donc presque boo nekkee doomu Morolan 12 ans da nga war a génn Morolan soit da ngay def 6e wala da ngay obligé dem def apprenti wala de leneen presque boo xoolee jamono yooyu lu ëpp maanaam boo xaajee askan bi li xaaj bi ëpp ñu ngoon Dakar wala feneen ñu toog ñu waxtaan ñu ni waaw lii mënul wéy il faut que ñu waxtaan. ci waxtaan bi dañu toog ak baykat yi borom suuf si ak yooyu ñu waxtaan ñu ni kon nañu waxtaan ay ñoo xam ni am nañu xaalis ñun am nañu suuf mais amuñu xaalis ñu waxtaan ak ñooñu ñu indi suñu suuf def ay projet mais def ay protocole maanaam ay contrat ay charte yoo xam ni ku ñu nekk dina wax engagement am ñun loolu dañ ko tëralee ba projet yooyu taxaw biir commune Morolan vraiment sant nañ ci yàlla boo xoolee tey projet QFS lu muy jël ci nit nekk na 2 junniy nit ak juróom-benn téeméer di fay ay salaire yu bari parce que ëpp na milliard ak 7 millions nga xam ne ñu ngi koy fay kon yooyu yëpp boo ko amee ci biir commune bi économie day changé. tey suuf si ñu ngi si béy lu am solo fii si Morolan loolu waral ndaw yi ñoom ñu ngi si bég bu baax a baax te ñu ngi ñëwaat di dellu si di liggéey si tool yi ànd si ak seen yaay yi ak seen i tante. damay jàng parce que samedi bi duñu am cours duñu jàng te aussi su ma toogee kër ga. amul benn njëriñ daal ma ñëw fii liggéey jàppale sama bopp jàppale samay parents aussi parce que su ma toggee kër ga xaalis bi may liggéeyee nii su ma ko amul woon ñoom ñoo ma koy jox. Il y a les études mais aussi le travail est important parce que fii lañ ko mën a tàmm ba jëm mag et on a d'autres projets aussi
ñaan nañ yàlla nekk comme entrepreneuriat et satisfaire nos besoins parce que yàlla tabaski qui approche. On a des boubous à agiter, on a des matériels d'autres choses. Les romans sont là. ñoo ko war a jëndal suñu bopp en plus parce que mënuñu jël lépp ñu sas ko parents yi. fii si Njaay bopp tabax yu bees yi mu ngi woon ne li mbéy bi di indi si askan wi si wàllu koom. indi na fi lu nekk kay indi na fi coppite bu baax a baax a baax a baax soppi na ndax dans le bu njëkk ne booba dëkk bi tabax bu fi gën a rëy ñaari néeg la. budul ancien tabax yi nga xamante ni borom kër yu mag yi tabaxoon nañ ko ay 3 pièces 2 pentre ay 81 yi ak léegi ay 2 pièces tabax bu gën a rëy 2 pièces léegi nag macha allah boo duggee ci dëkk bi lu ne ngay gis façon tabax bu nekk bu am Dakar lu am Dakar am na fi. te it ñu ngi lekk nu mu leen neexee yàlla itam wax dëgg yàlla naatal na leen daal wax dëgg yàlla salaam. ndaw yi nag ñu ngi ñëwaat bu baax dellu si liggéey seen suuf. gàcce ngalaama projet bi ndax ñu ni Sénégal rond département bu ne bu amoon lu mel nii kenn du wax kon xëy ndaw kenn du dugg gaal kenn du bët kenn du génn sa kër di dem di liggéeyaane feneen fii mu ne ñii ñëwoon Dakar gi nga borom atelier bi Wakaam la ne woon sama jarbaat la waaye bi ñu tàmbalee la ñëw fi ñu jël ko fi Suudóor yu mel noonu nag bari na ci dëkk bi xale yi nekkoon àll ba te ñibbisi bari na ci muy maçon muy chauffeur muy métallique muy menuisier muy jardinier lu mu mën a doon rek bari na ci ñu ñibbisi te ñu ngi fiy jël seen wërsëg. ndaw gi nag Lamine Thiombane dellu si waat na fii si dëkkam ay at a ngi ni mu nekkoon Ndakaaru di daan doole mu metti lool si moom léegi nag ñëwaat na ba ubbiwaat li nga xam ne mooy atelier menuisier métallique bi mu fa amoon loolu yëpp mbéy mi moo ko waral. ngeen changement développement la avancement la ñu nag ay doomu dëkk bi lañ fii lañ newoon te fii amul métier bu ñu mën a jàng fii ñu dem Dakar taata nañu métier bu ñu amee métier encore dañuy ñëwaat si dëkk bi comme cas de projet bi moo causé loolu. vraiment développement la suñuy kilifa encore gis nañ Dakar liggéey bi kiiwatul te juste bu ñu ñëwee fii war nañ war a mën a liggéey fii te boo xoolee ñun ñoo ci war a gën a bénéficier wu voilà loolu moo causé li tax ñu ñëwaat encore lii causé li tax mu ne en chantier franchement. parce que bi ma fi ñëwee ba léegi gis naa jeunes yi bëri ñoo ngi réaliser si biir dëkk bi ñoo ngi jox ay marché petit à petit comme am nañ xam-xam encore dañu war a ñëw jàppale leen ci côté boobu. mbéy mi nag lu am la lu dëggu la fii si Morolan ndax indi na coppite yu bëri si askan wi li xale yi doon def di ñëw Ndakaaru di liggéey bàyyi nañ ko ñoom léegi ñu ngi liggéey bu baax seeni dëkk fexe bu Morolan soqeeku bu baax a baax li ko waral mooy suuf si nga xam ne am na solo lool te am na richesse bu bëri looloo waral nag buñ fi yàggee di ko liggéey li ñuy wax autosuffisance alimentaire dina am foofu sa Morolan. jërëjëf Ramata ci liggéey bu am solo boobu nga ñu defal woon foofee ca Morolan ci wàllu suuf si sax ak mbéy mi ci la ñuy des ndax waa DER/FJ doon na kuréel goo xam ne nii dafa banqaasoo ci nguur gi yor ay koppar itam di ko lebal léeg-léeg ñi doon ndaw ñi ak soxna yi ak mboolem ñi nga xam itam dañoo am seeni palang ak seen projet nas ko ngir am ci am koom ñoom nag ñoo ne kat wàllu mbéy mi bu ñu sukkandikoo ci xarala yu yees yi mën nañ cee gis njëriñ loolee nag la ñu doon amal ndaje doon ci gën a yeete ñu teewlu kam fa yebaloon di Amadou Diallo. ngir mbay mi ñëpp mën see gis seen bopp waaye tamit mu ànd ak xarala yi ngir ñu mën a yegg si li ñuy dippee bay dundee forum agriculture numérique bu Ndakaaru si loolu la xar tànk tubayam si diirab ñaari fan ay entrepreneur naka noonu ay borom xam-xam si wàllu wi weccoo nañ fi ay xalaat bu baax a baax bi ñu noppee si liggéey bi ràññee nañ fi yi gàllankoor agriculture numérique wax nañ tamit yan saafara la ñu war a jël ngir gàllankoor yooyu ñu mën koo teggi. suñ defee daal bilan mën nañ ne résultat yu ñu bëggoon am nañu ko parce que réflexion yi macha allah xam-xam génn na fi te aussi acteurs yu fi nekkoon daanaka ils sont représentatifs maanaam dañu représenté nañ quasiment acteurs yëpp yu yëngatu ci wàllu agriculture wala ci wàllu numérique. malgré que am na initiative yu bëri vraiment acteurs yu bëri ñi ngi def ay initiative ñi di créer application gouvernement du Sénégal aussi am na initiative parce que aujourd'hui on a des infrastructures numériques et cetera mais gis nañ ne am na ay gàllankoor am na ay jafe-jafe
mbiram accès à l'information gis nañ ne daal vraiment jafe-jafe la gis nañ ne également les utilisateurs parfois dañu am jafe-jafe pour mën a utiliser application yooyu. entrepreneur yi forum bi yokk na leen xarañ bu baax a baax ndax jot nañ fee weccee ay xalaat ak ay expérience seen digganteeg yeneeni entrepreneur yu nekk fii ci Sénégal ak bitim réew. ñaari fan yi ñuy dund dafa nekk ñaari fan yi nga xamante ni dafa riche trop en information surtout lu jëm ci wàllu mbay mi mais bay nag ci beneen anam bay bu nga xamante ni tey baykat bi duñ ko bàyyi moom kese mu dem mais dañ naan ko yow kat baykat bi indi na lu nga xamante ni dina mën a gunge ci maanaam résultat bi ngay xaar muy l'application de la technologie numérique maanaam jumtuwaay yu bees yi xarala yu bees yi nuñ ko mën a dugale ci biir mbay mi pour mu yokk ko ñaari fan yëpp ci loolu lañ doon waxtaane waaye waxtaan nañ ci pàcc yëpp li nga xamante ni moo fi nekk ci wàllu xarala yu bees yooyu noonu waaye aussi tamit xarala yi maanaam li ñu am muy limite yi nga xamante ni maanaam fi nga xamante ni moom seen kattan fa la mën a yem ak nu ñuy def ba kattan googu noonu ñu mën ko gën a yokk pour que baykat bi mën cee gën a gis boppam. forum agriculture numérique dina tax DER tëgg benn document boo xamante ne ni da koy bokk ak kilifa yi naka noonu partenaires yi dina tax ñu mën a am takk bu wér ci lan mooy agriculture numérique ba pare am ci ay xayma yu leer a leer yoo xamante ne ni dina dimbali ñi ci yëngu ñu mën a xam fan la ñuy teg seeni tànk. jërëjëf Amadou ba tey sax duñ sori wàllu mbay mi ak wàllu itam suuf si ndax ca fi nga xam ne moo doon ko Toubacouta nekk ca diwaanu Fatick waa Canada dañoo lëngoo ak suñum réew ngir jàppale itam ña fa nekk di fa yëngu ci li nga xam ne itam moo doon aar ga ñi aar ak di ko sàmm gàncax ga ngir itam li nga xam ne moo doon coppite yi indi nekk ci jaww ji loolee bañ a am ay njeexital ci li nga xam ne moo doon seen mbay ak li nga xam ne itam moo doon seeni tool loolee daal doon na itte joo xamante ne ni doon nañu ci bàyyee xel Claire Diop mooy ci indi ay leeral. projet naturel tàmbali stratégie bi itam ñu wone ko ñëpp ñi nga xamante ne nag ñu yëngatu ci wàllu wi ñëw nañu bokk ci daje bi ni mel ñu saytu bu baax def état des lieux yi waaye itam jafe-jafe yi nga xamante ne am na ci wàllu wi li ni mel di tax ba lii di changement climatique njeexital bi ñu mën koo wàññi bu baax a baax ci jigéen ñi waaye itam ci askan yi nga xamante ni ñoom ñuy dund bu baax jafe-jafe yooyee. lëkkaloo boobu moo tax ñu mën a proposer ay solutions yu durable parce que changement climatique dafa doon loo xam ne dafa complexe ba léegi chaque année recherche bi day wone maanaam nouveau visage u changement climatique moo tax complémentarité expertise boobu mooy tax ku nekk indi lu mu xam le caractère pluridisciplinaire projet bi loolu solution durable la pour ce projet là. boo waxee delta du Saloum nit ñi seen xel day dem ci ressources halieutiques mais dañuy fàttali ni derrière zone bi am na potentialité agricole énorme donc jigéen ñi lu ñuy def ñu ngi exploiter di valoriser produits halieutiques li mais bu ñu fàtte ginnaaw ni am na ay produits agricoles yu important donc diversification bi loolu aussi stratégie la pour ñu mën a wàññi pression bi am ci géej bi ñu jàpp ni du géej gi rek moo am ay ressources yu nit ñi mën a dundee. communauté yi nag ñu doole leen bu baax ci wàllu wi jëfandikoo ay solution durable lépp rek ci jaww ji partenaire au développement yi nag taxaw temm ne dinañ si liggéey bu baax a baax. projet bi li ko waral dafa nekk ñetti fànn bu njëkk bi mooy fexe ba li nga xam ne baax na si mangrove ñu fexe ba tënk ko maanaam di ko gën a conserver li nga xam ne dafa laaj ñu dimbale ko ñu restaurer ko. ba pare tamit ñi nga xam ne ñoo seq mangrove yi yëpp maanaam mooy comité yeeg APAC yeeg AMP yi ñu fexe ba si seen wàllu doxalin ñu fexe bañ boole jigéen ak xale si doxalin bi fexe ba tamit ñoom ñu am ay plan maanaam ay tëralin yoo xam ne dinañ fexe ba dinañ mën a sukkandiku ba lépp lu ñuy def ñu mën ko tënk maanaam ñu ne lii la ñuy def si juróomi at yi ñu tënk ko xam ko ba suñ koy doxal du poser benn problème. ñetteel bi mooy li nga xam ne lépp luy gàncax lépp luy njëriñ luñ mën a tirer si mangrove te jigéen di si liggéey ñu fexe ba jigéen ñi di si jëriñu si loolu dañuy def li nga xam ne mooy financement maanaam di fexe ba jigéen ñi di jot si ay koom yoo xam ne dina leen mën permettre ñu développer ay activités yi ñu fexe leen di jural ay koom-koom loolu tamit day suñu si yem parce que dinañ fexe ba koom gi génne si ndox mi si génne si mangrove bi
buñ ko utiliser ba nga xam ne mangrove dootul mën a noppaliku. Naturel ñëw bëgg gën a dëgëral environnement bi waaye itam ñoŋal chaîne de valeur yi nga xamante ni dina ñoŋal bu baax àll bi waaye itam ñi nga xamante ni ñooy yeewoo ci gox yooyee projet bi dinañ ko amal ci diirub ñetti at jigéenu Toubacouta nag amal benn exposition produits locaux waaye itam halieutique ñu wone fi xarañteef bu mat sëkk. jërëjëf Claire kër gi nga xam ne ci la ñu nekk mu di RTS day bis ni ki tey nag Pape Alé Niang jox nañ ko lenge yi mu jëlee ko ci loxoy Racine Talla tey jii la ñu doon amal loolee ñuy wax passation de service ba ñu koy amal nag moom Pape Alé Niang mi nga xam ne moo di kilifa gi xam ne nag kat dina fas yéene doxal lii ñu ko dénk ci wàllu njub ci wàllu jubal ak itam ci wàllu dëggu ba lépp li nga xam ne nii itam moo doon la ñuy yaakaar ci moom dara bañ cee yàkkeeku ñu teewlu ay kàddoom. man li ma gëm mooy RTS warul mën a jéggaani dara lépp lu ñu soxla ci secteur boo dem RTS am na ko ba doyal kon may wax ne dama ñëw ci biir RTS tàllal samay loxo wax naa ko léegi ñépp ña demoon nañu dellu si kër gi seen kër la mu neex leen mu naqadi leen seen kër la comme seen kër la nag dama jàpp na yéen a ko mën a defar ba mu na boy damay wax ne mission biñ ma sas kilifa yi ñi ma ko sas bañ ma toogee waxtaan ak ñoom dañ ne ma dawalal ci kaw lan nag ci kaw dëgg ci kaw jub te dama faral di wax ne bu nekkee ne du ci kaw dëgg wala jub liggéeyal askanu Sénégal ban gis seen bopp ci télé bi yàlla bu ma fi toog ndaxte dama foog ne du ndam ngay liggéeyee RTS ñuy natt télé yi RTS du ci jël premier du ndam ci kenn kuy liggéey ci biir RTS dama foog ne sax la nga ne RTS laay liggéeyee ñu ne sa télé bi moo ci gën ci télé yi lépp lu askan bi di yaakaar maa ngi koy gis ci télé bi te mën na nekk lu mën na nekk sax lu war a nekk la te dama ko gëm lu tax ma gëm ko journaliste yu gën a xarañ ñi ngi ci biir RTS jàngee ci école yu gën a xarañ génn fa ñu ràññee on se connaît xamante nañ suñu biir wax ji mën na ñàkk a bëri li ci am solo mooy journaliste yooyu ñeme nag retrousser les manches ne danañ àndandoo liggéey ni ñu war a liggéeyee li ñu sas parce que service public la dërëmu sénégalais yi ñoo ciy dugg kon sénégalais bu ne war na cee mën a gis boppam gis ci boppam nag ci anam bu ne dañoo warloo ànd ak gouvernement jàppale ko bu baax suñu sas la mission la wane ay programme am wane ay projet am yi mu nas jëmale ko ci askan bi waaye dañoo warloo tamit keneen bu amee gis-gis ñu jox ko kàddu mu wax ko muy deux termes yuy ànd muy ban ak ban liberté ak responsabilité loolu dama koy bëgg a wax fii liggéey bi tàmbali na ci man bëgg naa tamit mu tàmbali ñëpp. loolu doon kàddu yoo xam ne ngi tukkee ci Pape Alé Niang di kilifa ak RTS ñu koy dalal jàmm itam di ko ñaanal ndam ci loolu nga xam ne nii moo doon itteem ak dajale gi mu bëgg a dajale njabootu ak RTS ak liggéey bi nga xam itam moom la fas yéene liggéey ci kër gi. ci wàllu xabaar ñu ngi ko doon wax ci njëlbeen gi jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu njënd ak njaay dafa am ganam mooy nattangoom ba nekk ci réewum Gambie moo ñëw seet si ko mu ànd ak moom nag dem ca Sandiara xool itam liggéey yi nga xam ne itam kuy wax wàllu njënd ak njaay ak wàllu këru liggéeyukaay itam am lu luñ fa jëmmal mu ne ko lii nag lu jar a xool la lu jar a gis la kon ñu teewlu daam si la mañ fa yebaloon. visite officielle bii nga xam ni ñi ko amal moo di délégation bu jógee fële ca Gambie te ki ko jiite mooy jëriñ ji nga xam ni moom la ñu dénk wàllu industrie ak njënd ak njaay bokk na ci visite bi nag ñu ñëw visiter li nga xam ni moo di zone économique spéciale ak domaine industriel bu Diamniadio ki nga xam ni nag moo jiite bi lépp visite mooy nattangoom bi nga xam ni moo nekk fii ci Sénégal di Serigne Gueye Diop
bërëb bi la nag ñuy visité te mu nekk fii ci Diamniadio di ay usines yu bëree bëri yoo xam ni nguurug Sénégal moo ko taxawal def ci lu toll ci téeméeri milliards ci sunuy koppar ngir daal ay entreprise ñëw mën fee sànc ngir di fi amalub liggéey di mën di itam di embaucher ay doomu Sénégal. bi nu fi jógee nag dem nañ fële ca Sandiara waaye Sandiara moom ni ñu tëggee entreprise yi ak usines yi dafa wuute ak ni mu amee ci Diamniadio ne file mairie bi daal dafa rek aménager ay espace laata secteur privé bi moo xam muy ci réew mi wala bitim réew ñëw sànc fi ay usines ba noppi di fi amal ab liggéey nga xam ne ñi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi danañ fi mën di liggéey. bi la politique nag mu jëm ci wàllu industriel ba nit ñi mën ci am liggéey waaye itam Sénégal bañ di jëgaani yenn produits yi danañu ko gën a lawal fépp ci réew mi. li ñu jëkk a def mooy def un recensement ay mat na presque fanweer usines yoo xam ne déjà gis nañ ko yoo xam ne état bi dafa nar def un grand forum avec le patronat avec les PME pour ñu ubbi ko d'abord. loolu c'est ce qu'on va faire waaye du ñu yem foofu dañuy seet junniy produits yi nga xam ne moom la Sénégal di importer depuis fukki at yi ñëw ñu seet produits yooyu nag lañu jëkk a def une politique d'import substitution pour mën ko fabriquer au Sénégal. ñaari piliers yooyu moom mooy doon li nga xam ne moom mooy yore la politique industrielle waaye du ñu yem foofu dañuy aussi yóbbu recherche bi indi ay start-up indi ay zones yoo xam ne c'est ce qu'on appelle des zones d'inventivité recherche et développement pour inventer ay nouveaux produits inventer dans le domaine de la télécommunication dans le domaine du numérique lépp loo xam ne industrie la industrie pharmaceutique dañ ko nar a gën a encourager industrie agroalimentaire industrie chimique bi ICS di def commence def ay engrais lépp loo xam ne dañ ko doon exporter ci matière première ñu seet nag la ñu def ba mën ko utiliser au niveau du pays donc politique boobu incha allah dans les prochaines semaines le président le premier ministre Ousmane Sonko dina ko présenter à l'Assemblée nationale. délégation gambienne bi mu visité ba noppi moom daal waree na mbégteem bu baax a baax ci li nga xam ne gis na ko fii ci Sénégal te it nee nañu bu ñu demee fële ca Gambie danañu fexe daal ba mën faa taxawal lu ni mel. ñu jàngee fi lu bëri nag Diamniadio jëlee nañ fa lu bëri waaye jëlee nañ lu bëri Sandiara tam loo xam ne dinañ ko yóbbuwaale muy lu ñoo yokkandikoo pour li ñoo liggéey si suñ bos. ak yeneen because ay agropole si tuddana leen yooyu yëpp ñun ñu ngi si ko am mais jëlee nañ fi loo xam ne dina gën a safal suñ bos loolu am na solo ñu ngi ko see gërëm di gërëm waa Sénégal yëpp leneen lu ma fi jëlee si njàngat mooy àddina si fi ñoo dem tey recycling mooy yi nga xam ne dañ leen daan sànni tey gis naa njëriñi loo xam ne ñun si suñ dëkka kenn soxlu ko foo ko saani sax borom mere la fii ñu ngi gis ñu ngi koo jël di ko jëfandikoo di ko dugalaat si industrie bi muy isi ay liggéey. leneen loo xam ni bokk na ci lu am solo ci visite bi nga xam ne nii délégation gambienne bi def na ko fii ci Sénégal moo di réunion bi dox ci diggante ñaari réew yi te ñu jëmale ko ci wàllu njënd akum njaay ñaari wàll yi daal nee nañu dana def seen kem kattan ba Gambie ak Sénégal mën di jokkalante ci wàllu njënd ak njaay ci loo xam ne du am benn rëq-rëq. fanweeri pour ak ñett yoo xam ne Gambie dañoo gis ne dafa am difficulté pour mu dugg biir Sénégal fanweeri pour ak ñett yooyu yëpp nag dañoo bëgg commission technique yi muy waa ministère du commerce direction du commerce intérieur ak direction du commerce extérieur ak direction de la douane facilitation yi nga xam ne ñoom def nañ ci liggéey bu mucc ayib ak direction de l'industrie lëkkaloo ak direction yooyu ci Gambie pour mën a liggéey ci loolu ba jàpp benn séminaire boo xam ne ñu ngi ko bëgg a def à Saly le 9 le 10 et le 11 ak ba le 12 séminaire boobu li mu nar a def mooy seet point yooyu yëpp fexe ko ba suñu ñëwee maag ministre bi le 12 dañuy daal di signer lépp loo xam ne moom la ñu commission technique dala recommandé. lépp lu mu fi wax dafa firndeel ne taxawaayam ak taxawaay ñim àndal ak taxawaay waa Gambie délégation bu jógee Gambie mooy dëgëral li nga xam ne mooy jubluwaay président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak président Adama Barrow mooy pour rataxal diggante bi gën a yombal njula bi commerce diggante Gambie ak Sénégal. Sénégal ak Gambie di ñaari réew yoo xam ni taarix moo leen boole waaye itam ni ñu dëkkee moo leen boole waaye itam aada ak cosaan it bokk na ci li leen boole moo waral ci visite officielle bii nga xam ne délégation gambienne bi amal na ko ñu ñëwaat ci lu yaatoo yaatu ci diggante bu ratax bi dox ci diggante Sénégal ak Gambie waaye itam ni danañu ko gën a dooleel ngir ñaari réew yi gis seen bopp ci gileeg doxalin.
jërëjëf daam ci wàllu tàggat yaram rawatina wàllu basket waa douane am nañu ndam ni ki démb itam mu doon seen ñaareelu ndam ci li ñuy amal itam ci jongante yi ci wàllu basket ci déndu Afrique loole nag ñi ngi ko am ci seen diggante ñi nga xam ne ñoo doon waa Nigerians Rivers Hoopers ci wàllu basket boobu waa douane am nañu juróom fukki poñ ak juróom benn waa Nigerians Rivers Hoopers am juróom fukki poñ ak ñeent loolu di mandargaal ne kon mbir mi doon na loo xam ne lu xawoon na mitti la ci wàllu jongante boobu ñu teewli ci Ibrahima Mbow. lii mooy action bi ëpp solo ci jongante bi Mike Fofana dugal pañe bi tëbloo ñëpp ñi nekkoon Dakar Arena. Mike Fofana am lool mbégte daw na ba sonn jubilé ànd ci ak équipe bi yëpp. ci ñaari carton yu njëkk yi AS Douane moo jiitu Rivers Hoopers ay joueurs yu mel ni Adama Diakité Abdoulaye Harouna ak Madout Akek ràññeeku ci bu baax. Douane rawee doomu Nigéria yi juróom-ñaari poñ ci mi-temps bi. ci ñetteelu carton bi Rivers Hoopers nangu match bi Péri ak i ñoñam roppi Douane rawee benn poñ. ci pàcc bu mujj bi Harouna ak Akek joxaat yaakaar supporters yi. jongante bi jafe lool. bi mu desee ñetti saa la Mike Fofana defee jaloore ci possession bu mujj bi. AS Douane jël ndam li rawee Rivers Hoopers ñaari poñ doomu Nigéria yi am seen défaite bu njëkk ci conférence Sahara bi. jërëjëf Ibrahima ci wàllu fay nag moom doomu Sénégal ji ñuy wax Oumy Diop dafa wane manoore ca la nga xam ne itam moo doon jongante ñun amal ca Luanda doon pay réewu Angola ndax am na fa ay médailles yu bëri boole ca itam médaille yu or moo waral nag Fatoumata Savané demoon ngir gën ñoo xamle ak moom mi nga xam ne nii mel na nag la ñuy amal ca par France mu doon ndaje moo xam itam ndaje mu yaatu la ci wàllu tàggat yaram war na caa mën a teewal suñum réew ñu teewlu ci Fatoumata Savané. mu toll ci ñaar fukki at ni ko moromam yépp di defee mu bëgg lool nag toog di waxtaan ak ay xaritam Oumy Diop doon nag nageuse ci wàllu professionnel moom nag mooy rek championne d'Afrique bu natation jamono ji. su ma génnee ndox bi daal man daal foo ma fekk samay xarit laa nekk wala sama côté famille sama kër maam wala maa ngi dem Gueule Tapée waa Gueule Tapée waa HLM waa Ouest Foire man daal maa ngi fépp parce que dama bëgg saa yu may ñëw Sénégal may nekk comme ñëpp bëgguma def différence naa ngi ni dama jàng olof dama doon seetaan ay série sax pour mën a am accent bi parce que saa yu ma doon wax nit ñi dañ ma doon reetaan quoi léegi nag su fekkee ne man maa ngi Sénégal di nga ma gis peut-être HLM peut-être Ouest Foire peut-être en fait damay bouger daal parce que samay famille ñëpp ak may supporter ñëpp ak may ñaanal te bu loolu sax maa leen di remercier bu baax a baax gis naa seen soutien te loolu na mënuma leen fay billaahi. ginnaaw xarañte bu am solo bu mu wone foofule ca championnat d'Afrique yi amoon ca Luanda ca Angola moom mi nga xam ne nag mooy xale athlète bi am na fa médaille d'or waaye itam am na fa médaille d'argent ak it bu bronze. maa ngi ci am mbégte bu mag parce que yaakaaruma ni dinaa ci am ñeenti médaille léegi nag ma ñëw dem ci compétition bi chaque jour maa ngi jéem a am benn médaille maa ngi fàttaliku ñetteeli jour bi maa ngi am ñaari médaille ci même jour bi kon mbégte bi mag laa ci mën a am parce que ñëw naa indaale naa médaille d'or bi compétition bi mu fa dem tamit déglu nañ hymne Sénégal pour man fierté la ak mbégte bu mag. Oumy Diop nag bi mu amee juróomi at rek la commencé di feyi ndimbalu ay waajuram nag tax na ki nga xam ni nag mooy xale bu jigéen bi fépp fu mu toll ci wàllu piscine daal dina wane xarañteem te it bëgg lool di indil Sénégal ay raaya. te man maa ngi fàttaliku sa yaay mi ngi ma doon wax fu ma fekk ndox maa ngi fa léegi nag maa ngi fàttaliku ak sama classe dañu doon def natation parce que foofu dañuy jàngali fay pour éviter ay noyade ak yooyu noonu. foofu nag la gisee que dama bëgg ndox mu dugal ma ci benn club te foofu laa commencé ay bi ma amee juróomi at.
des sport bu haut niveau nag dafa rek laaj ay sacrifice yu bari waaye itam mu doon ay jafe-jafe yoo xam ni du ci ñàkk. jafe yi ñi ma ci am mooy côté jàppale bi parce que en fait natation fii dafa nekk sport boo xamante ne dafa laaj lu bëri dañu war a voyager tamit parce que maa ngi nii Angola laa jugee am na ay compétition yu war a am Japon ak yooyu noonu te tamit am accès pour dem ci piscine dafa jafe et lépp ci côté médical bi tamit dafa laaj xaalis te man dama dem États-Unis foofu te ñëpp xam ne bitim réew dafa métti. naam nag xale la moom champion d'Afrique bi nag mi ngi woo rek ñëpp ñi nga xam ni ay ndaw lañu surtout sax xale yu jigéen ñi ñu daal di dugg ci li nga xam ni mooy sport def nag li nga xam ni mooy ay discipline yu leen neex. man su ma amoon benn message bi may jox mooy surtout xale yu jigéen ñi bu ñu ragal dem ci sport mun na nekk natation mun na nekk beneen mun na nekk basket mun na nekk football mun na nekk athlétisme si loo leen sentir rek dem leen parce que sport dafa nekk loo xamante ne dina la indi lu bëri mun nga voyager mun nga ci am ay xarit mun nga ci am lépp te tamit aussi même si nit ñi dañuy wax def ay commentaires bu leen di déglu yow amal sa gëmu bopp jàppal ci li nga bëgg te nga def ko parce que sportif yu jigéen ñi Sénégal bëriwuñu te yéen a ci nar a ñëw nag bokk ci combat bi. moom géntam nag mel ni luy nekk dëgg te du yàgg maanaam participer ci Jeux olympiques yu Paris yi Oumy Diop nag mi ngi rek ñaan ñi nga xam ni ñoo ŋànk sport bi ak it autorité wu Sénégal yi ñu gën koo jàppale ci challenge boobu. chaque jour dañuy entraîner dañuy yeewu 5 heures du matin am ñaari entraînement war a dem musculation sama coach dafa bokk sama quotidien léegi nag su fekkee ne mun naa ko indaale tamit avec moi aux Jeux olympiques dina nekk aide boo xamante ne dafa mag trop parce que moom xam na nan laay fayee xam na la laa soxla te dina ma mën a jàppale. léegi nag su fekkee ne le nouveau gouvernement bi am wala ministre des sports mun na ma ci jàppale parce que maa ngi nii bëgg naa indaale Sénégal ay médailles yu bëri mais dafa nekk loo xamante ne ci long terme la du tey day jël temps par tuuti suñ ma mënoon jàppale dina baax trop. Oumy Diop championne d'Afrique bi nag bokk na rek ci ñi xam ni ñooy ay ambassadeur ci wàllu JOJ 2026 bi muy wane rek ne xale yi nga xamante ne dañoo nekk jeunesse bu consciente nekk nañu ci yoonu tabax la nga xam ni rek mooy xarañ ak it excellence ci wàllu sport. jërëjëf Fatoumata ñuy ñaanal Oumy moomu suñu borom itam jàppale ko ba mu am yeneen ndam ci li nga xam ne moo doon wàllu bitim réew nag rawatina wàllu wote yi ca Tchad ki nga xam ne moo doon Mahammed Idriss Déby moom gagné na wote ñu fa doon amal ngir yeesal kilifteefu réew ma ndax nee nañ kat ca poñ téeméer bu nekk juróom benn fukki bi ak benn moom moo ko raw loolee nag mu ca jiitu mu nekkoon premier ministre ay atam mu nekk itam Succès Mara moom nag nga xam ne itam moo di Succès Mara nee na naam ñàkk naa ànd ceew la wote yee doxee ak la nga xam ne moo doon résultat yooyee loolee nag moom la ñu Seydina Aline Fall tënkal. ñetti at gannaaw bu mu jëlee nguur gi fële ca Tchad Mohamed Idriss Déby gagné na élection présidentielle bi ñu amaloon foofu ca dëkk ba mu daal di am nag bu ñu jàppee téeméer bu nekk juróom benn fukk ak benn ci voix yi loole nag nekk résultat provisoire officiel bi nga xamante ne commission électorale bi nag daal dina ko fësal mu nekk loo xamante ne ñii di conseil constitutionnel war nañ ko dëggal ci bés yi di ñëw mu nekk élection présidentielle bi nga xamante ne nii nag daal na mandargal dakkub transition ñetti at bi nga xamante ne nii amoon na foofee sa Tchad mu toll ci ñeent fukki at Mohamed Idriss Déby daal di jël nguur gi gannaaw bi nga xamante ne nii ki fa nekkoon président di papam faat nañ ko ci ay xeex yoo xamante ne nii amoon nañ ci diggante nag nguur gi ak rebelle yi nekk foofulee ci atum 2021 junte bi daal di waxoon ni ñoom dinañ delloo nguur gi nag civil yi waaye nag amoon dialogue national inclusif souverain boo xamante ne nii taxawal nañ ko foofu ci atum 2022 mu yokk transition bi ci fukk ak juróom-ñetti weer teg ci nag daal di may Mohamed Idriss Déby mu nag bokk ci élection présidentielle bii ki nga xamante ne moo di opposant bu fa gën a fës te nekkoon fa premier ministre di Succès Masra moom am na téeméer boo jël fukk ak juróom-ñett yu teg moom daal dina contesté victoire boobule tey ñu bëri ragal ne dina am crise politique boo xamante ne dina nag ñëwaat foofule ca dëkk ba waaye
ki nga xamante ni moo di Mohamed Idriss Déby daal dina woote dal wax ne moom mooy président bépp tchadien tey jii ci ajuma ji amul benn manifestation boo xamante ne nemmeeku nañ ko foofu ca capitale ba waaye am na ay soldats yoo xamante ne nii nag wàcce nañ leen foofu ca capitale ba. jërëjëf Seydina jërëjëf ci mbokk yi ci teewlu bi loolu moo doon li fi ruusan ci wàllu xabaar dëppog liñ ci loon càll waxtu li ñuy def moo di leen ñaan gaal mu ci dee ci géej gi xew